bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nañu jël ñaari kàddu yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaari kàddu yu woyof ci làmmiñ bi diis suñ leen di natt ba pare yërëmakoon gi bëgg leen lool subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahil azim subhaanallah yàlla mooy ku sell gi wala ngir gën a leeral yàlla dafa set wecc ñàkkul dara loolu mooy subhaanallah wa bihamdihi am na ñeent baat waa moo ngi tekki ak bii moo ngi tekki tamit ak hamd moo ngi tekki ñaari mbir cant ak ngërëm wa bihamdihi ak cantam ci yàlla lay wax wa bihamdihi ak cantam loolu mooy yàlla ñàkkul dara ba pare ñu koy cant alhamd dafay tekki tamit gërëm subhanallah yàlla mooy ku sell gi al azim boroom kàttan gi ñaari kàddu yu njëkk yi subhanallah wa bihamdihi tekkil nañ leen ba pare fii ci ñaareel kàddu bi subhanallahil azim lañu am kàddu bu am solo la ci cant yàlla mooy azim maanaam dafay wane dooleem ak kàttanam ci jëfam ak ci ay turam ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum